الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ حضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit ñi yéen ñuy suivre ci chaîne bii di Ndaanaan Faydu ñoo ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn vidéo bu gàtt boo xamante ni vidéo wu fàttali la ak sensibiliser. benn aaya la boo xamante ni yàlla moo ñu ko wax ci alquran ci suratul hujurat verset 9. yàlla wax mu ne wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ixdaahuma ala aluxra fa qaatilu allati tabgi xata tafia ila amri llah fa in faat fa aslihu baynahuma bilcadli wa aqsitu inna allaha yuhibu almuqsitin. yàlla ci aaya bi dafa ne yéen jullit ñi wa in taifataani min almuminina iqtatalu, bu fekkee ne dafa am ñaari kuréel ci biir jullit ñi ñoo xamante ne ñoo ngi xeex. lan mooy rôlu ki xeexul wala sax lan mooy rôlu ñaar ñëpp? yàlla ne fa aslihu baynahuma, fexe leen ngeen jubóole leen ci seen biir, ngeen fexe ba ñoom ñu juboo. fa aslihu baynahuma. yàlla ne fa in bagat ihdahuma ala al uxra, bu fekkee ne kenn ci ñaari kuréel yi dafa bew ci kaw keneen ki, par exemple ne ko maa la ëpp doole, dama lay not, wala maa nekk ci neen waaye force li ma bëgg dama koy def. aaya bi laa wax moo ngi ci suratul hujurat verset 9, ku dem mën nga ko vérifier. yàlla dafa ne fa in bagat ihdahuma ala al uxra, te en général bew bi ki ëpp doole lay feeñee ci moom, ki nga xam ne moom moo yor doole bi. yàlla ne fa in bagat ihdahuma ala al uxra, bu fekkee ne kenn ki dafa bew ci kaw keneen ki, yàlla ne fa qaatilu llati tabgi hatta tafia ila amrillah, xeex leen ak ki nga xam ne dafa bew, paa ngeen di dem di yedd ki nga xam ne dañ kaa tooñ de. yàlla dafa ne xeex leen ak ki nga xam ne dafa bew ba keroog muy dellu ci digle yàlla. digle yàlla mooy lan? mooy ñu am jàmm ci kaw suuf, jàmmalante suñu biir. yàlla ne fa qaatilu llati tabgi hatta tafia ila amrillah fa in faat fa aslihu baynahuma bil adl, bu fekkee ne nangu na pour dellu ci digle yàlla ak moytu tereem yi, mu ne fa aslihu baynahuma bil adl, na ngeen fexe nag ngeen jubalante ci seen diggante ci maandu. mu ne wa aqsitu, te na ngeen diggu doomu. inna allaha yuhibbul muqsitin, yàlla dafa bëgg ñi diggu doomu. lii mooy digle boo xamante ne ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala la jóge. ñëpp xam nañ nag situation réew mi fi mu toll nii, waaye ku muus te dofoo xam nga fi mu jëm. li weesu ci mois de mars bi ñu passé, bu ñu yàlla dimbaliwul mun nañoo am lu ko raw. yàlla nañ ci yàlla musal nag ci mbaaxam, waaye bu ñu yàlla dimbaliwul mun nañ am lu ko raw. parce que yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du ngeen am jàmm fi ak néew di doole yi ñoo ngi leen di tooñ ci kaw suuf, fi ak ñoo ngi doole dal néew di doole, du ngeen mën a am jàmm. yàlla wax na ci hadisul qudsi, mu ne fa wa izzati wa jalali wa kibriyaai wa azamati la ansuranna al mazluma walaw baada xiin. yàlla ne maa ngi giñ ci sama dignité, maa ngi giñ ci sama honneur, maa ngi giñ ci sama nguur ne dinaa dimbali ku ñu tooñ même bu fekkee ne àpp bu gudd la. kon nañu ragal tooñ googu noonu, az zulmu zulumatin yawma alqiyama. beneen bi tamit mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa hada adaafu l iman. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ci yéen ku gis naka sudut noonu na ko dindee loxoom. loolu gouvernement moo ko mën, pouvoir moo ko mën. kon gis nañ foo xamante ni fi ñu jëm baaxul, nañu taxaw ne dañuy boucler mbir moomu noonu pour Sénégal am stabilité. yàlla ne bu fekkee ne mënoo ko defee sa loxo na nga wax, ñi ñi xam ne yow sa responsabilité dégagé nga ko. waaye tamit mu ne boo ko mënul nag na nga ko naqarlu ci sa xol. yonent bi loolu moom mooy niveau bi gën a tuuti ci gëm yàlla. kon nañu xam ne en dehors de politique, kii fii la far kii fii la far, Sénégal am jàmm ci la ñuy muccee ñun ñëpp. koo mënti doon, xataa ki faree ci pouvoir beeg ki faree ci opposant bi yëpp, ci jàmm rek ngay muccee. kon nañu utiliser li alquran wax nii, ki nga xam ne moo féete woo doole bi na yërëm ki féete suuf, na yërëm ki féete suuf. ba tey xadis la yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama, yërëm leen ñi leen féete suuf, ki leen féete kaw di yàlla tabaraka wa taala yërëm leen. yàlla nañu yàlla may jàmm, yàlla yee nit ñi ñu xam lii raam nii fan la jëm, boobaa ñu taxaw pour xeex loolu noonu mu deñ. yàlla na ko yàlla dindi ci jàmm bi jaahi rasulillah inda allah. alhamdu awwalu daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.